Assalamualaikum dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi di seen xibaar info dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar bu doy waar ci Wally Seck mi nga xamante ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal moom nag dafa doon amal ab soirée fële ca King Fahd Palace moom ak DJ Boubs waaye la fa xew daal dinay jéggi dayoo ndax dañ fa daal di invité ay fecckat yoo xamante ne dañu solu brésilienne waaye dañu sol nag jéggi na dayoo ba Sénégal yëpp daal di daar seen gémmiñ di wax ci commentaire yi ne faaw Wally Seck ñu daal di koy téye ndax fa mu jëmee askan wi nekkul loo xamante ne du baax la ndax la ñu def fële ca King Fahd Palace kenn mësul xalaat ne bés dinañ toog ba sénégalais solin bu mel noonu nekk di fecc ñëpp di la seetaan kat yooyu nag la ñu sol mook def yaramu neen sax ñoo bokk yem mu nekk mbir moo xamante ne doy na waar lool ba daal di choqué sénégalais yu bëri ba sax ñuy wax ne réew moo xamante ne ay nit ñu baax dañ fa tëdd naka la nit mën a jugee rek jël ay xale yu jigéen daal di leen solloo lu mel noonu di leen fecculoo ci ab soirée jëf ju ñaaw jooju nga xamante ne xale yu jigéen yooyu nag osé nañu ko def ci soirée Wally Seck ba mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ne jot nañu taxaw seetlu ci rôlu jigéen fii ci Sénégal ndax nekkul benn yoon exemple bu baax pour tout tànk yi commentateurs yi nag yemuñu foofu ndax ñi ngi laajte ana waa Jamra fan lañu féetee ndax faaw ñu génn daal di artu Wally Seck ci mbir mi nga xamante ne daal dina koy def ci soirée boobu fële ca King Fahd Palace Adamo nag nga xamante ne kenn dootul naatable digganteem ak Wally Seck daal dina génn di indi ay leeral ci mbir moomule moom nag ci vidéo bi nga xamante ne daal dina koy def mi ngi xamle ne Wally Seck yëgul woon benn yoon ne fecckat brésilienne yooyu dinañ fi ñëw ak seen colko gu doy waar googu ndax kii di Wally Seck du def lu bon te moom nag da promoteur bi moom moo ko daal di jël ngir mu tëggal ko ab soirée moom loolu rek la ci am ndax dafa signé ab contrat waaye xamul woon benn yoon surprise yi nga xamante ne promoteur ba dina ko indi ca soirée ba ci di xamle ne moom Wally Seck su xamoon ne ñooñu dinañ fa ñëw du ko nangu benn yoon ndax xam na ne mbir moomu su amee ñu bari dinañ ci profito ñi nga xamante ne ay noonam lañ ngir di ko yàq lu mel ni xeme